bu góor. yamatu joo suñu borom suturaal la nga tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. voilà loolu ndam la. si daa kontaan na ba dañoo rajo man moom Seck ja mu ne ma fii am naa doom yonent bi laa ko tuddee. ndeysaan. il était fier de lui quoi en fait. am doom bu góor tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kooku xol bi sedd xolam sedd si soxnaam. mu bég lool. fu mu dem ne am naa doom bu góor yonent bi laa ko tuddee. bég teguñ ci ay semaine ñun ñu koy waxal ay ëmbal la. effectivement waaw. ci Diop événement tabaskeem góob ni neex na am na lu ko métti lool ci xolam. waaw am na lu ko métti. ñun nag nekkuñ fi naan dëgg la am du dëgg. waaw surtout. dugguñ ci fond bi ci forme bi la ñuy nekk. alaaji artiste bi di wóoyu Sidy Diop fan yi dañ koy mbamm naan ko dafa ëmbal xale bu jigéen. xale bu jigéen bi dem ci live kat yi ñoom. Sokono maay bésee xaw ma maay bési xaw ma ñooñu. wax ni artiste bi dafa maa ëmbal ba pare joxe ay indice sa waay xale bu jigéen bi tamit nit ku bon naa kii baaxul de. waaw kii moom xaw ma la la séq ak Sidy Diop même bu dee fans la sax Sidy Diop na ko baar ci fans yi. waaw. sa waay. nit ku suy booy nekk ak moom xam nga lan mooy sa première fois booy yor mu naaw loola. sutura. effectivement discret. toj leen àdduna bi mais. xam nañ du génn fenn parce que yow nit ku sutura nga nit ku discret nga. je dis pas que di site li ñu ko wax da koo def mais damay joxe xalaat. alaaji artistes yi nañ moytu xale jigéen yi. xam nga. artistes fi ñu tombee moo baaxul. réseaux sociaux TikTok Facebook Instagram YouTube site internet. xale bu jigéen bu ciy génn ak attribution di nga ko fuité diw laa génnal Sidy Diop laa génnal. ñëw na fi keroog ñëw na sama appartement bi. ñoom bu la defoo leen dara sax. ñëw na fi dina ko wax. dem bay tudd say partie intime. dem ba naan baax la nga am baax la woo. dem ba naan damaa ëmb mais xaw ma na laay def ëmb bi. waaw. artistes yi nañu maandu. xam nga la mooy maandu. génn ci xale jigéen yi. boo ci mënul génn. toppatoo seen carrière. waaw déglul rek. waaw. boo leen boo mënul génn ci xale jigéen yi parce que nag dëgg yàlla leen bind ñu am nuñ mel jong ma nañ mel na niñ mel rafet nañ mais defal ful la génn soo fa nekkee di doxaandan di dugg seen appartement yeeg di génn. bés dana ñëw sa vidéo génn wala li daal li ñuy tuumaal Sidy Diop mii ñuy tuumaal la ko waxuñ bu kenn jël ci xale yi. xale yi moo nañ mel nañ war a mel. mais defal li yàlla santaane mooy ful la am nga droit am 4 ba 5. mais DJ. imagine que benn nit génn. ni dafa am benn artiste bu takk jabar fan yee paase moo ma ëmbal. nee na nag carrière am lay sàmm ëmb bi faaw ma yàq ko. jékki-jékki rek joxe indice boo xam ne ñëpp lañ ne Sidy Diop la. mais waa xale bu jigéen bi ku ñàkk suturaa ngi nii kii ku ko takk soxna su ñàkk sutura xale góor yéen laay waxal. xaw ma kan moo xàmmee baatam wala xaw ma kan moo ko xam mais xale bu jigéen bi wax li mu wax ci sorteem bi ñëpp ne Sidy Diop la yéen xale góor yi kii ne leen ko fi ñàkk ni yàq bu xute parce que amul sutura te sëy la ci jiitu muy sutura. ku ko takk ku ñàkk sutura. dem ci internet bi taxaw naan diw moo ma ëmbal artiste diw moo ma ëmbal déjà ba nga tuddee ba nga joxee benn initial lañ nga yàq deru artiste yëpp. loolu damaa ëmb rek nit ko am tur moo ma ëmbal. nit ko am tur da ngaa mën a xam artiste la am journaliste la am animateur la am mais indice artiste bu ba pare yamatu fa nga ne artiste bi barki dee moo njaay yàggul dara la takk jabar. waaw. naan xool leen jabaram ni mu mel ni mu ñongomaaye joxe ay initial ba ñëpp ni Sidy Diop la xale bu jigéen bii ku bon la de. waaw ba nit ku bon wala jigéen ju bon ju amul sutura mooy xale bu jigéen bii ba pare ñàkk jom weesuwul nga ëmb ñëw ci internet bi naan damaa ëmb. sa waay sunu maam ñi. amuñ woon fitu mooy seen jëkkër wala mooy góor gu leen takkul ba ci ëmb di leen ci fekk. est-ce que xam nga affaire de ëmb yi nii suñu génération bi la ñëw mais sunu maam yi xamuñu yi parce que ku nekk ngay ëmbal mooy sa soxna kala lew doom. mais xale jigéen yi ñàkk nañ jom ñàkk woo bët amuñ deret maanaam deretu ngor dawul ci seen deret yi. valeur zéro ñoom lan lañ nàmp laa xamul waa ñoom seen yaay yi ñoom si lan lañ doon nàmp ñoom saana nee na boo nàmpee weenu ñàkk jom soowu ñàkk jom da ngay ñàkk jom boo nàmpee soowu taxawaalukat da ngay taxawaalu boo nàmpee soowu caga ngay doon boo nànkee soowu loo mënti noonu loolu ngay doon mais boo nàmpee soowu gor sa yaay doon gor doon garmi doon ku am jom xale daal daa mel ni ngalax lañ nàmp mais dijee kii li mu def nii man mi rek personnellement baal ma ko man mi nga xam ne Sidy c'est mon frère man rek personnellement bi ma koy déglu dama am lu man naqari xamul tax boo déggee rek di nga xam kan lay waxal. effectivement avant live kat yi di génn naan Sidy Diop la sax. yow boo déggee rek di nga am lu ko di la naqari di nga xam ne kii moom lay waxal. ak loo mënti séq ak Sidy Diop déglu baax li ma lay wax côté négatif bi laa lay wax. ak lu ngeen mën a séq ak artiste bi.
même bu dee da ngeen ko séq même loolu mu am. war nga am suturaal ki nga ko séqal. ne ko kaay ba mu ñëw nga ne ko lii moo ñu dal nan la ñuy def. mais est-ce que tamit réellement ñooñu nan la ñuy def. ba nga suturaal sa bopp ma suturaal sama bopp. ngeen lijjanti ko yéen ñaar. mais lan mooy ndeyu réseaux sociaux yi pour lan buzz. waaw foofu laa doon ñëw waaye. ëmb loo ciy am buzz. ñu ëmbal la ngay am nga ci wut buzz yaa ñàkk jom lenn mu sa famille yaa fa njëkk a dugal ëmb. waaw. yaa ñàkk jom sa ndey ak sa baay tàngal nga seen xol yaa bon xale yaa ngi féexal seen xolu ndey ci tabaski bi. yow nga tàngal sa xolu ndey ci tabaski bi si diwoo ma ëmbal artiste mooy lan. donte ay nit yu baax lañ. célébrité mooy lan donte ay nit yu baax lañ ñàkk jom weesuwul naan nit ku siiw ma ëmbal. loolu jom la sa moroomu xale yi jigéen yu ndaw yi ñu ngi sëy nekk ci buumu sëy di sëy leer na ma ni mag la nag naan xale. naan damaa jongo ma boo dee yax ngay mujjee jongo bu njëkk baax bu njëkk mooy jukko. saa waay xale jigéen yi seen jongo ma moo bariwul xam nga loolu benn xale bu jigéen jongo mut kenn si ñoom jongo muwuñu ñu ñaaw lañ ako ñoo ñaaw jikko. waaw. alaaji. jikko ñun ñu amagul jabar yërëm nañ suñu bopp. xale yi di jë wow nañ bët ñàkk ñoon jom te amuñu rusukaay rusuñ yow ñu ëmbal la nga dem ci laaj bi naan diwoo ma ëmbal di joxe initial naan baaxle naan baaxlewul yaa ñàkk jom. bu yàlla doon wax tànn leen seen yaay yow leer na ma ni am na ñoo xam ne duñ la tànn nga doon seen yaay ba nga am yaay ju jox ci internet naan dañ ma ëmbal yow. dëgg-dëgg. da nga kaa bëgg yow bu nga ko. mukk. mii noonu ba nga am yaay ju jox ci internet naan daa baaxle. artiste bu baaxle la lim yor baax na. yaa ñàkk jom. dëgg-dëgg. amoo benn jom. pour yow yàq nga artiste bi nga wax ni moo la ëmbal sa bopp nga yàq sa askan. en tout cas daal amoo benn jom. doy na waar nekk na révélation boo xam ne sur les réseaux ñëpp a ngi ci yéey di yàbbi sur les réseaux mais en tout cas daal ci lu ñu mel daal doy na waar daal alors mu ngi noonu Diagne. xam naa ni foo lañ koy tëjee tey. jërëjëf kontaan naa bàyyi ma mu nuyu sama xarit yi rek. waaw ziar leen. bëggee leen bu wër a wër sama xarit yi maa ngi leen di bëggee di leen ziar. di leen kontaanee. di bëggee bu baax téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi doon suivre. di bëgg ci yéen donc le rendez-vous de C'est du Buzz et puis déjà moom mooy tous les du lundi au vendredi. à partir de 18h incha allah ñu ñëw ci kër gi ngir mën leen jox ay xibaar yu wér te wóor. Momo business. mi ngi nekk Gossas. Momo business. xale la boo xam ni. bi muy ubbi boutique am. waaw dara nekk fa woon. dara nekk Orange moo nekk Wave tey suñu borom suturaal ko mu dimbali ko ba mu am entreprise boo xam ni Gossas. mooy jaay ay téléphone ak ay accessoires di def transfert d'argent Gossas gi yëpp ci moom la ñuy defee transfert d'argent. kooku ndaanaan la de. xale boobu jom gi noonu. Caam borom dàngu borom Njaayeen. macha allah place mi ngi nekk Njaayeen en face conseil départemental bu Njaayeen loo bëgg ci téléphone. est-ce que xam ngeen ne promo tabaski la def. promo tabaski Gossas ña nga songu place am.